salaamaaleykum li mooy ñaareelu limatu podcast réewum ngor ñu si àndaax Thierno Alassane Sall. maa ngi lay nuyu Pape di nuyu mbokk yi. maa ngi lay fay Thierno Alassane Sall si 1er mai bi sargal nañ ñi ngi doon sargal liggéeykat yi mu yemook njiitu réew mi Macky Sall woote woon ab daje ngir xalaat si liggéeyu ndaw yi fii si Sénégal lan mooy sa gis-gis si ñàkku xëy bi si Sénégal. waaw ñu ngi sargal di ndokkale liggéeykat yi xam nañu jafe-jafe yi ñuy dund gën ngaa bari te boo seetloo at yi wees ñaxtu bi bari na lool surtout ci hôpitaux yi ngi ci jamono Covid jàngalekat yi seen reclassement yi nga xam ne dañ leen ko war a def mu yéex lool dossier administratif yi yéex lool traitement yi rek day jël temps. ñu war a jóge ci biir réew mi di ñëw Dakar saa yu ne di xool fan la toll bien que tey defal nañ leen ab benn plateforme wala ñu mel ni transporteur hydrocarbures yi fan yi ñu ngi doon ci grève waaye bu ñu waxee xëykat yi dañuy jàpp ni sax lim gu néew la malheureusement ci réew mi dañuy xalaat surtout ñu amul xëy mooy xale yi nga xam ne toll nañ ci digg doole ñu koy waxee seen i waajur def ci ñoom li ñu war a def jàngal leen wala yar leen tàggat leen ci ay métier ñu waroon wuutu seen waajur ndax ñun Afrique fii amuñu retraite gën ngaa bëri da ngay liggéey ba màgg rek say doom wuutu la yor la waaye nga amul lu gën a tiis nga yor say doom ba fu ñu la war a awoo nga wéy di leen yor ba yow ñu gunge la ci bàmmeel te loolu moo gën a bëri ci réew mi fi mu toll. waaye li tax mbir mi diis aussi ci wàllum xale yi mooy liggéey du rek pour jor dara suturlu mun a yor sa kër loolu naam lu ci am solo la waaye am na ci lu am solo loo xam ne liggéey daf lay jox sa place cim réew ci société bi yow yaay kan lan nga jëriñ askan wi parce que docteur bi du xaalis bi rek lay séentu menuisier métallique bi du xaalis bi lay séentu ku tabax jumaa ji ku tabax église gi ku tabax pont bi ëllëg mën na wax ne bu dul woon ñun ak suñu liggéey amaana nit ñi seen i jafe-jafe dina doon gën a tar wala du wàññeeku amaana hôpitaux yi du yokkoo nii amaana nit ñi duñu gën a wér que par rapport ak at yi weesu parce que liggéey yi docteurs yeeg ñeneen ñu nekk ci këru xëy yi ñu ngi def seen kenn kàttan donc liggéey pour jëriñ askan wi de pour aussi suñu réew ñu mun ko natt par rapport ak yeneen réew te bu ñu seetloo réew àddina yëpp a ngi dox lu leen di doxloo réew amul tànk bu ñu waxee mu ngi dox mooy doomu réew yaa ngi liggéey di def lu am solo def ay jéego yoo xam ne yeneen réew yi sax dañ leen di naw di leen respecté waaye ñun lan la ñu kii indépendance ba tey boo xoolee bu maam yi ñëwaatoon duñ fi fekk presque dara lu bees à part taax yi xam ne gën ngaa bari ci ay bor lañ ko tabax comme ay jëm ñaañoo yooyu ni ñu daan béyi gerte pratiquement dara changé wu ci da ngay joxaat waa ji illeeram rek mu delluwaat ci tool yi ci na mu daan demee gën ngaa bari ñu doon witteen lañ doon béy ñu ngi koy béy ba tey amul usine yu koy transformé wala li si néew li fi amoon ruus na njàng mi naam mu ngi fi waaye est-ce que njàng mi mu ngi jàppale xale yi ci li gën a am solo mooy am taxawaay ak gis-gis ak ambition yi naam ñun demaguñu ci weer wi wala feneen waaye mun nañu dundal suñu bopp mun nañ jonganteeg yeneen réew yi ba am lu ñu liggéey ndax kat foofu lay daanelee sa laaj ci sa laaj bi ndax kat boo bëggee defar dara liggéey pour defar dara la loo xam ne daa ko mën a jaay ci marché bi te tey àdduna bi dafa nekk marché bu ubbeeku Sénégal mu ngi bokk ci ay union yu dul jeex ci ay accords yu dul jeex ay ZLECA ay APE ñëw na fii ay UEMOA et cetera mooy maanaam yow pour nga defar dara mën ko jaay il faut nga gën a bokk ci ñu gën a yombale ci ni ñu koy defaree te yombale boobu dafa laaj ni lépp luy dugg ci li ngay liggéey mu yomb maanaam payooru liggéeykat bi maanaam courant bi maanaam port bi muy jaar tali yi ñuy emprunté camion yi ko fa yóbbu carburant buñ ciy dugal lépp muy xaw a yomb nga xam ne bu boobaa di nga mën a compétitif mën a jaay fa sore waaye bu fekkente ni yow mënoo compétitif sax amoo ambition ba nga xam ne même sa jus de mangue fekk mangue fii lay jógee wala sa yére bi ngay sol
wétteen fii lay jógee ñu ngi jógewu bàyyeekoo ci dëkk yoo xam ne ñoom béyu ñu mango béyu ñu wétteen taw fa sax ñu lay defal ay jus de mangue ñu lay indil bu doon ñoom am nañu buy tey kenn waxaalewu ko jus de buy dina àdduna bi yëpp dina ko xam mais pourquoi ñun ñu manqué ambition yooyu. jafe-jafe ñàkk xëy yooyu yëpp ci Sénégal lan moo ko waral. waaw bokk na ci difficulté mooy jafe-jafe yu Sénégal am ci wàllu fànn yu bëri boo xoolee suñu port boo ko nattee bokk na ci port yu gën a cher ci àdduna bi waxatuma ci sous région bi ndax port marchandise yu bëri fa la ñuy jaar douane et cetera mais du loolu rek bu fekkee ni camion bu fa duggee bala muy génn ñetti fan wala ñaari fan loolu ñàkk perte la parce que dañu ne le temps c'est de l'argent te dañuy fay donc àdduna bi course la pour fenn fu mu am fu marchandise takk wala fu matériel takk bala muy dem ci usine bi wala bu génnee ci usine bi parce que fu mu taxaw rek xaalis la nga ñëw jógee foofu carburant buy dugg ci camion bi bokk ci gu gën a cher ci àdduna bi wala sous région bi nga dem wut ci péage bi mu bokk ci péage bu gën a cher ci au monde nga ñëw loyer fii Dakar foofu loué pour taxawal fi benn entreprise wala foofu loo fi bëgg a taxawal mu bokk ci gën a cher au mètre carré boo demee fii suñu location moo gën a cher yu Abidjan yu Casa yu Tunis yu feneen ak feneen wala Addis Abeba électricité bi nag électricité dafa bokk ci lu am solo ci pour xëyu liggéey këru liggéeykaay bu munta doon muy salon de coiffure bi muy atelier tailleur bi muy extra extra foo laal rek électricité bi facture bi bokk na ci charge yu gën a kawe électricité bi ni cher donc loolu lan ngay mën a defar loo xam ne dina mën a sax jar ci sa réew parce que chinois bi day yóbbante naar bu nekk Dubaï yóbbee brésilien bi envoyé marchandise am français envoyé marchandise am ñu daje fi bu gën a yomb ak gën a qualité la ñuy wër bu fekkee ni yow sa bos moo gën a yées qualité ba pare gën a cher lu tax mu gën a yées qualité aussi parce que recherche bi mu war a laaj jàngat bi mu war a laaj ak gëstu bi mu war a laaj ci laboratoire yi fu laaluñu ko damay joxe benn exemple ñu ngi béy soble gu bëri mun na yokk mais dañu war a gëstu xool suñu soble naka la ñuy fexe ba nga xam ne ci suuf suñu koy béy la lay wekku ak yeneen ak climat beeg yooyu naka la ñuy fexe ba nga xam ne buñ ko béyee mun na nekk 3 mois 6 mois fekk yàquwul waaye boo demee ci Fuuta nii fa laa jóge barki démb da ngay gis ñu ngi weer ci soble bi ci biti amul ay aire de stockage mais même bu amee aire de stockage par rapport à oignon wu hollandais bi oignon bële buy durer 6 mois bi suñu bos bi bu defee 1 mois et demi mu yàqu donc recherche la laaj aussi pour ñu xool ITA def na ko pour ñu xool naka la ñuy transformer suñu fruits yi defaat ko ay jus de fruits recherche la laaj pour xool naka la ñuy yokk suñu capacité de production ci fleur ci yeneen xeet recherche la laaj pour ni bu ñuy faj ñun dañu war a taxawal ay clinique indi fi ay xeetu xaral la yoo xam ne dinañ mën a faj suñu bopp après ñooñu dañ leen di tàggat ci ay université waaye bu fekkee ne yow sa université doxut ñu gën a bëri defuñu ay technique wala ay jàngaluñ leen métier formation professionnelle gën gaa bëri ñu ngi leen di jàngal rek xeetu jàng boo xam ne ci téere ci livre rek lay yem donc naka ngay kii mais lu ci yées mooy te gis nañ ko ci suñu contrat yu weesu yépp ci wàllum électricité ci wàllum gaz mooy électricité fu mu yombulee réew moomu pour mu am industrie bu taxaw day jafe pour mu am ay hôtel yi mën a concurrencer yeneen hôtel yi day jafe parce que li ma fi wax yépp ci transport beeg port beeg yooyu mu ngi ci aéroport bi bu dee touriste bi pour mu yegg si fii dem hôtel am day dépenser déjà lu bëri ci aéroport ba dépenser ko ci péage bi ñëw hôtel bi facture électricité bi kawe alors que moom mais benn nuitée maanaam lu muy fay ci benn fan bu kon bu demee Casablanca am ci ñaari fan wala ñett wala bu demee Sal fii ci île de Cap-Vert am fi ñaari fan wala ñett foofu lay dem bu fekkee dëkk yooyu ñoo gën a set tamit foofu lay dem donc nun am na ay le président de la république ak nguur gi ni ñu mën a wone ni gëm nañu liggéey mooy d'abord ñoom ñu nekk ci liggéey loo xam ne dinañ gis tey jii nii 6 ans yi 8 ans yi tool yi comme nu mu waxoon autosuffisance en riz gis nañu résultat bi ceeb bi yokku na am nañu ay usines yu koy bojj ba mu normal ba ñu mën a calibrer ko ba ñu mën ko jaay fii ci réew mi ak bitim réew
loolu dafa laaj recherche laaj investissement du béykat bi rek béykat bi bu béyee jeexal na ci waaye ki war a taxaw riziculture bi defar usine de décortiquage bi defar ko ba nga xam ne bu ñu defaree ceeb bi mun na dem bitim réew kooku du wala mun nañ ko jaay fi mu jonganteeg ceeb bu jóge bitim réew kooku du gouvernement bi rek mais lu tax lekk ñu suñu ceeb bi à 100% donte les gars yi def nañ ci effort yu bëree bëri wax sénégalais yi boo leen joxee choix ñu tànn keneen recherche la laaj investissement la laaj loolu gouvernement bi moo ci war a féete ñoom ñu ne woon dinañu assurer autosuffisance en riz donc ci fànn yu bëri nag muy ci wàllum agriculture mooy ci wàllum technologie yi am na xale yu bëri yoo xam ne tey ñu ngi ci xale yu ñuy wax ay TIC di ci def jaloore yu nekk nag waaye ñoom ci seeni bopp ñooy débrouillé nguur gi ñëwul fekk si leen ci xool ni que adduna bi kat dafa nar a soppeeku man ban position laa war a jël ci yan marché ci yan créneau comme ni ñu koy waxee français laa war a positionné wu pour que ëllëg ak lu ma tuuti tuuti ak lu ma day adduna bi yëpp soxla ma ko loolu la waa Singapour defoon ils étaient 4 millions au moment de moins de 2 millions à leur indépendance ñu xool ni ñun amuñu dara même caoutchouc bu ñu doon kii ci Malaisie la doon jóge port rek la ñu mais nan la ñu war a fexe ba ñun ba adduna bi yëpp soxla ñu fexe ba nekk 4e place financière au monde technologie bi ñu fa yaatu fa nekk un des meilleurs pays de technologie au monde parce que xalaat ak xam-xam ak xel kenn ëppalewu ko kenn donc bu ñu tàggatee suñu xale yi def ci la ca wax ci informatique bi pousse leen ci encouragé leen ci gouvernement bi wan leen ni que lépp luy problème informatique muy ku soxla réservation wu hôpital muy ku soxla bulletin de naissance muy ku soxla engrais muy ku soxla rendez-vous foo mënta doon muy soxla administration ak kayit boo mënta soxla léegi dañ koy jaarale ci ay plateforme te suñu gune yi ñoo ko war a liggéey te extra loolu bu ko état bi defoon commencé ci carte d'identité biométrique yi suñu xale yi dinañ fi def jaloore yu am solo te dinañ am ay entreprise yuy liggéey ci wàll boobu exporté ko feneen di dem ay Burkina ak feneen di fa wut marché yi comme ne tubaab yi Turquie ak yeneen yi di ñu wut fi marché mais da nga gis gouvernement bi ci loolu gisoo leen ci loolu maanaam fa nga gis gars yi fu gën a yomb wane ni que ñu ngi tabax stade en moins de 2 ans matin midi soir stade bi mu ngi taxaw mu ngi avancé boo demee université Ziguinchor 10 ans chantier yi jeexul nga dem même à côté boobu stade boobu ngay wax ñuy wax noonu de Diamniadio nga dem à côté l'université Amadou Mahtar Mbow pareegul gune yaa ngi taxawaalu ci Dakar fii ñu leen di louer à gauche à droite loolu ak stade ban moo gën a nekk priorité pour ñun. donc Macky Sall wane na lan mooy priorité am amaana nag situation yi dañ ko dab muy naan day indi ay pexe ñàkk pexe ku ñàkk pexe loolu warul ci jiitum réew mbir mi warul mel ni daf ko bett ñun bu ñu yoroon réew mi dañu am programme bu tënk bu ñu wax xam ne dañuy densifier les tissus économiques du pays fépp foo xam ne sénégalais war na fa opportunité am na fa pour def fa xëy dañ fay def xëy dañuy joxe exemple souvent ci der bi waaye dina nekk ci col gi li may sol sénégalais yi ñoo ko defar ñoo ko ñaw table bi ñu toog meuble bi nii ay sénégalais yi ñoo ko defar meuble yi fi nekk yëpp te loolu industrie la war a doon comme ni ma ko waxee ci suñu podcast bu njëkk bi mënuñu am àll chinois yi di ñëw di ko gor di yóbbu 80 milliards nekk ci commerce extérieur Gambie ñu ne ñoom dugal nañu 80 milliards ci wàllum bant koo xam ne ci Sénégal li jóge dañu war a ñun toppatoo àll bi fii ñu xam ne dañ koy jëmbat di ko ji fii ñu koy witt di ko gor di ci defar ay meubles de luxe ak ay meubles yoo xam ne suñu état ak ñëpp ci la ñuy kii muy filière mën nañ continuer ci domaine yu bëri nag comme ni ma ko waxee densifier nos tissus économiques et je donne un exemple simple suñu école yu bëri dañu màbb suñu hôpitaux yi ñuy wax fan yi maintenance bi ñëpp xam nañu hôpitaux yi situation yu bëri pavillon yu bëri dañu nekk dans un état désespéré te loolu dañu war a def un programme spécial pour accompagner xale yi ñi chambre de métiers yu nekk ci région bi wala département bi dañ leen di jox ñu jongante ñu ne leen bon hôpitalu Magatte Lô bu Louga lycée de Louga hôpital lycée Mame Cheikh Mbaye de Tambacounda et cetera pour waa Tamba dañu bëgg ak école yeneen yi ngeen defaraat tablement yi defaraat
toit yi retaper menuiserie bi jox leen ko par corps de métier dina leen pousse un peu ñu am former leen dina leen pousse un peu ñu am compétence ñu commencé am dina ci am entreprise yoo xam ne dañuy commencé taxaw bu mun a gagné nag yeneen marché état yu gën a structuré yu gën a organisé mais loolu amul ci réew mi waa ji dafa ñàkk ambition pour le pays mel ni gars yoo xam ne dañu xool liggéey pendant 20 ans taluñu lekk taluñu naan pour seen réew na jëm kanam. fi ñuy tëjee mooy 2 mai bi mooy ñeenteelu at ba nga génnee ci sa coobare bopp ci gouvernement Macky Sall nga bind ci sax téere le protocole de l'Élysée mën nga sax dellu ci waat tuuti ci événement boobu. waaw boo xoolee téere bi ma bind maa ngi tënk événement yi ci téere bi et téere bi gëstu la woon pour Sénégal 60 ans après indépendance lan moo tax demuñu boo xoolee maa ngi ciy wax naka la ñu amee indépendance di wax benn chapitre boo xam ne dama ko tuddee ñu bañoon indépendance dafa mel ni pare wuñu woon indépendance bi boppam dafa mel ni dañu ci pousse rek fexeel ñu teg ñu nag ci yoon ñoom bu ñu bëgg ñu jaar moom moo xaw a tënk sax titre livre bi menn jaar moo ci sama gis-gis moo fi jéemoon ni damay soppi réew mi lu ñuy wax transformation structurelle de l'économie soppi économie bi ba nga xam ne dinañ jóge ci économie ñoo xam ne ni ko nasaraan yi bëggee woon mooy ñëw dugal ñu ci benn système boo xam ne ñun dañuy nekk rek pacte colonial mooy ñun dañuy fournir rek ay matières premières ñoom ñu koy transformer di indi di ñu jaay da ci franc CFA bi am na lu mu ci lëkkaloo donc moom mu ne damay ñëw def Sénégal mu nekk pays boo xam ne dina mënal boppam nag dina mën a dundal boppam dina mën a jàngal boppam dina mën a faj boppam et cetera gars yi xam ni kii fu mu jëm ak lu taxoon ñu may leen indépendance du benn ñu ànd ak yenn Sénégalais yi xeex ko jàpp naa ne moom bokk na ci ñu néew ñi nga xam ne ñoo kii woon loolu nag mooy wéy ba tey boo xam ne lu ñu am lu baax rek ba suñu pétrole ba suñu autoroute à péage yi ba suñu lampadaire yi ñu jaay yi dañuy soxla ñoom xëy seen réew mooy li ma doon expliquer sànq ñu ne Fonroche ba mu amee marché wu 50 000 lampadaires un lampadaire à plus 2 millions 100 millions 2 millions 100 000 francs mu am ci 50 000 lampadaires moom dafa yokk ay xëyam entreprise boobu dafa recruter ay français maanaam mu tekki ni bu doon dañ koy def Sénégal ne suñu menuisier métallique yeeg yooyu par région comme ni ma ko waxee léegi yéenay def poteau yi et yéen a koy sax entretien ku signé seen contrat fii léegi 10 ans yéenay yore entretien ku mënul am garantie loolu nag bokkoo câble Sénégal am na kuy defar fii ci Sénégal ainsi de suite loolu la ñuy créer xëy ci réew boobu dee da nga soxla loolu lañ doon dénoncer ci téere bi mooy li nga xam ne lépp loo xam ne soxla nañ ko pour ñun suñu réew war a mën a avancer déedéet bu ko keneen soxlaa rek Macky Sall ak ñi mu wuutu tamit dañuy gën a préférer jàppale ci entreprise étrangère maa ngi mun naa dellu si stade bi ma doon wax léegi stade bi en fait boo xoolee Turquie mooy ñëw indi xaalisam ci Exim Banque turque mais xaalis du problème vraiment mun nañu bu doon def ñu soxal dëgg-dëgg war nañ mun a war xaalis feneen bu fekkee ne priorité la ñoom ñu ne ñun ñoo indi suñu xaalis donc dañ koy jox suñuy entrepreneur ñooñu ñëw mais xëy mi fan la jëm bénéfice bi fan la jëm Turquie bénéfice boobu dem Turquie dañ koy dugalaat feneen wutaat yeneen marché Sénégal wala Burkina wala ci yeneen domaine donc loolu mooy tax ñoom seen économie di développer parce que milliard bu ñu am Sénégal ci bénéfice dañ ko dugalaat wutiwaat beneen marché feneen muy Sénégal muy kii loolu tax Turquie ngeen gis seen entreprise yi ñëw fi def fi ay marché yu bëri mais pourquoi joxuñu loolu ay CSE ay CDE ay Areski wala yeneen entreprise sénégalaise boo xam ne dërëm bi fii lay des te gis ngeen œuvre sociale yi fi yenn entreprise yi ma tudd def fii ci réew mi ay cité yu ñu may seeni travailleurs ak yooyu loolu mooy indi réew am avancement waaye bu fekkee ni yow da nga préférer chaque fois da séq doxandéem nag mooy ku dëkkul ci réew mi amul lu ci aay mais da nga préférer séq doxandéem bi plutôt que séq waa réew mi lu tax parce que doxandéem gi mun na indi xaalisam rapidement ngeen teg seen i deal am nu mu demee ci suuf ku nekk kontaan dem moo tax tey encore une fois ñu am ñetti arène nationale Dakar Arena stade bi ñuy tabax fekk booba xale yi nga xam ne war nañ leen tàggat pour ñu jonganteeg yeneen xale ci monde bi parce que nee naa la monde bi c'est globalisé ouvert
mais xale yooyu amuñu sax dañuy taxawaalu am université Amadou Mahtar Mbow ak yeneen c'est très grave et loolu tant que dañu fi tant que sénégalais yi bëgg mu changer de changer sénégalais yi nag léegi vraiment dañu doon tàmm tout le temps comme ni ñuy wax ñoom ci seen bopp di ñun ñëpp ñoo koy wax dañuy tàmm di folli waaye xamuñu fal mais moo tax ñun ñuy def podcast bi di proposer suñuy gis-gis ci naka la ñu war a changer réew mi lépp homme politique yu nekk joxe seen programme wane seen gis-gis expliquer lan moo doxul ci réew mi ba ñëpp mun a ràññee ku nekk ñu mën a tànn aussi en pleine connaissance de cause. jërëjëf bi moo doon seen ñaareelu limatu podcast réewum ngor bu Thierno Alassane Sall jërëjëf.